dégg naa sax ñu bëgg a intoxiqué nee nañu am na lu xew Bakel waaye ñun ñu naan ñi nga def meeting pour dajale dama ne confusion de genre baaxul de Bakel lañ fa war a def nañ ko ba mu mat sëkk nit deewu fa ndax dégg naa ñu ne démb am na xale bu dee xale boobu Kidira la ko dalee Kidira amul inondation ci jamono jii may wax ak yéen Bakel nit xiifu fa ndax gouvernement bi yóbbu na fa ceeb bu doy sëkk ak diwlin ak suukar ak lépp Bakel nit fanaanu fa ci mbedd mi parce que yóbbu nañ fa ay tente armée monté na fa un hôpital kenn ku ne soo soxlee faju ñu ngi lay faj ba pare gouvernement bi dégagé na une enveloppe de 8 milliards pour mën a taxaw ñi fa nekk kon loolu amul benn rapport ak li ñuy def fii tey li ñuy def fii tey c'est un exercice de transparence politique mooy guléet parti nekk ci nguur ne duma jël dërëm gu jóge ci nguur gi waaye ñun ñooy dajale li ñu am dem defi suñu campagne du ñu yóbbu oto nguur du ñu yóbbu xaalisu nguur loolu moo ñu dajale fii loolu amul rapport ak Bakel ñun sous notre magistère du ñu seetaan benn sénégalais barki démb gis ngeen Amadou Chérif Diouf mii yor finance su parti bi di secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur dem na Libye la fa newoon ci ay sénégalais ñu tëj leen foofu ci ay kaso dans des conditions difficiles yeb na leen ci avion delloo si leen fii ci réew mi. gis ngeen président Diomaye dem ba léegi yéen a ngi ko gis diggante Kédougou Bakel jamono jii may wax ak yéen depuis midi am na avion boo xam ne 310 sénégalais la ñu jëlee Liban ña ngay dellu si fii Sénégal te 20 heures président Diomaye dina dem accueillir leen à l'aéroport musuñoo toog di seetaan sénégalais loolu amut kon ñi bëgg a politiquer la misère des sénégalais ñi nga xam ne amuñu benn dayoo politique mënuñu dajale ñetti nit ngir yàlla nañu bàyyi di politiquer la misère des sénégalais mënuñu fexe ba dugg wëlbati waa Bakel wala waa Kédougou wala waa feneen sénégalais yi dañoo yeewu ku am sa programme politique wax ko sénégalais yi bu leen doyee ñu woteel la waaye yàkkamti woo lu dul catastrophe am ci réew mi barki démb immigration clandestine lañ jëloon immigration clandestine depuis ñaata année la am fii ci Sénégal est-ce que fan yi dégg ngeen gaal yu bëri di dem parce que gouvernement bi jël na matuwaay bu mat sëkk yematuñu ci police ak gendarmerie waaye génn nañu armée nationale ba pare teg un système pour que ku gis ñu war a dem nga mën a woote ne ah am na ñuy waajal dem parce que notre jeunesse on ne va pas la laisser se faire engloutir par les océans duñ ko def fii ngeen di toog ci réew mi ñu ànd liggéey réew mi dootuñu bàyyi kenn mu dem. Incroyable. Yàlla